dal di dee dal di may Haasim mu dal di ko jël seytaane na keroog ngir may gayalaw seytaane ñëw na keroog soppi ku nit ku taxaw diggante naa bintu amrin niil na law ba noon na jaar ñun baree njàmbaar baree ku alaw salma diggi nii seyaan ndaw njobe yalaw iblis ko la jóg na Haasim rokko ba jaba daw ngir leer ga génn keroog mbooloo ma yalaw Haasim defal na ko ngan goo xam ne bët ma su góor gis ginoo ku déggul ko fii lu hurbaani yalaw téeméeri naaga la rey téeméeri junni la faat joxo baayam sal maamu jox bokkam ya yàlla woon téeméeri naaga la rey téeméeri junni la faat joxo baayam sal maamu jox bokkam ya yàlla woon téeméeri naaga la rey téeméeri junni la faat jox bàyyi salma mu jox bokkam yàllaw ba ngan nga xàggee mu wax bokkam yi yëpp ñu dem ñu dellu Makka bi isnilaahi yàllaw keroog ba salma hëmbee Haasim di waaj bëgg a dem farfaatu foofee ci réewam saame yàllaw mu bindaab dénk jox bokkam yi yëpp ne leen nañ jël si seen doom si delloo Makka yàllaw te fa birim yëpp jox salma mu denc bu wér bu baali xëy fab ko muy lam doon yàllaw mbooloo ma marsi yena Yaasin te jooy ko bu wér danaa ci wax wenn ngir mawlid ba yàllaw mbooloo la marsi yena Yaasin te jooy ko bu wér danaa ci wax wenn ngir mawlid ba yàllaw ma daar min bahdikum yaa seydi jaar kala walal jaar min baadil fana jaar wala misula si qad kunta hudu badda anisan wala anwaaru anwaar xirkum fawa sama dunya li gaybatikum wa rama badukum rabu wa rabdar wal qalbu hayraanu wa asbaanu shayratun murun wa sahul fi zakar لدى الخراب الذي ينال في الرجل نار من ريش لا تهي أوكار واعترم نظر المصطفى كرما دهرا دار سسي من جاي الله وغلي النبي تسليم علي بي ورويبه برياني الله تراك بلي ترباجي مكة بوك يفب yirim yi jébbal mu talib ma jayalaw mu yor xalifatu gaar sa se lépp di dox ba ker ba salma mu cuute ndoomam sayalaw mooy say batal hamdi leer ak baay ba daldi melax ca xar kanam ba ñu janloog leer jayalaw moo jëkk dëng ma ci leer ak Mustafa gamu naa la bayka bis ca ndiggam fiil jahri yalaw musafam yaaret foofee ba leer ga dër ab labbe gis ko di xemmem leer ga yàllaw pour waaye Xasiisatu baayam baadi laati yëtun ñu siiw tur lañ ca labbey saam ya yàllaw mu daldi koy dóor ba tu boppam ba labbe ya ñëw mu daldi gàddaay fa ñoom jëm Makka yàllaw baayam mu talib dajeeg moom xam ne say ba tafal mu far ko teg ci gëleemam sant yàllaw bésu keroog la juróom ñaar fi labbe dal jëp leen ñu xeex dàq leen bañ dellu yàllaw juróomu téeméer ci ay faaris ci jiire xarab war nañ keroog jëm ca labbey saam ya yàllaw keroog ba ñu ñëw ba jubaa Makka ñépp a taxaw ñu fal ko jox ko yére baay ba yàllaw mu mel na baay ba meloon xëy sol la baay ba soloon leeram ga jol lii ba wël waa Makka yàlla
solon leeram nga jolli ba war waa Màkka Yàlla baay taxabal mu tali na yenn leen saab jaama ngir garagal siin bir ya Yàlla baay taxam bay mu tali na yenn leen saab jaama ngir garagal siin bir ya Yàlla moo tax xaram naa ba tey Abdul Mutalib ba far nda sey batul hamdi moo do tur wa Yàlla ñi teg ay fan Mutalib dem Yaman di la baj farfaatu foofa halal marwi yi Yàlla waa Makka ak Medina ak Saab ak Yaman ña fa des jébal ku réew ma mu def xalifa Yàlla mu tëdd guddi génn am ndox mu wër ko di wal mooy biiru Samsama teena Makka Yàlla mu yeew gas lu ko ndox may wal wali safi def te muslaam ndox te gas des booba Yàlla noonam ya naa ko Xuraysin jépp a ko gas moomoo ko yow rekk teena ñépp a Yàlla noo fal di xas di xuloog moom naa ko ñépp a ci yem ak tey la mooy biiru Ismaahila Yàlla ñi sooba keroog Xuraysin xëy kalaame ko bis cala be boobee fa saam ngir ndox Yàlla keroog la giiru Xuraysin gépp jóg wari fas ñaawar gileen ñuy dawal jëm saana meew keroog ba ñuy dox ba mar Abdul Mutalib a jóg ka daa fa suufar ba na teen wóor na Yàlla keroog ba ñuy dox ba mar Abdul Mutalib a jóg ka daa fa suuf far ba na teen wóor na Yàlla mbooloo ma dal dina jébbaleen ko Samsama tey ak batalaay ak caabeem ya Yàlla ñu far waññeeku keroog jébbal ko mal bu wér téem ba dog min ba ñi haddnaa na Yàlla waa tarin na dariyal Mustafa kararam dahran daar fin sasin min ka Yàlla wasale nabi taslimin halay bi wala wiiroona bi rayaani Yàlla keroog la noofal de xas Abdul Mutalib ba far ci néewi doom ngir kañaanam googa Yàlla mag naa ko doo mën a moom Zamzam te doonu yilif Makkaaki Yasiir ba doole moom fa Yàlla mag naa ko doo mën a moom Zamzam te doonu yilif Makkaaki Yasiir ba doole moom fa Yàlla keroog la Abdul Mutalib mer ba jooy fa barus ba dem fa Kaaba ga ñaan fay doom fa Yàlla Yàllaaw yaa rabaasal bayti maa ngi dagaat bés boo ma war seggalee ay doom fa Yàlla danaa la sant baray fu jéel ba muy asakaam lu màgg màggit bañal su leer ga Yàlla Yàlla nga naa ko waxal looy ma nanar bu ma war man Yàlla kat du ma war kuy woote Yàlla Abdul Mutalib giñ foofee ca Kaaba ga ne Yàlla noo def danaa def noona Yàlla buur Yàlla dal di bindanteeg moom ca kun la mu wax danaa la may fukki doom yi yoote Yàlla buur Yàlla dal di bindanteeg moom ca kun la mu wax danaa la may fukki doom yi yoote Yàlla ñoo xam ne seen ndey ñoo gën ji doomi arab te ñoo yilif noofal ak seen giir ga Yàlla Abdul Mutalib salam rongo ya dellu këram reerul keroog nelawul ngir mer fa Yàlla mu tëdd guddi géwén garab bu sax ci ndigam te per balaar asamaaw basar ca Yàlla ñenantu wangaas laam yu gudda gudd ba daj yenanti xeble yi ak meññet fa Yàlla reenam basar na ci biir suuf si ba ka sare te xaw mu ne nekkee ruufoo fa Yàlla mu gis fa taatam wow lu la yi ñépp di wër noon wa Isaa wa Ibrahima Yàlla Muusaa Muhammadu ak xeetam wa ñépp a taxaw yendal fa kër ga di for meññet ma Yàlla ba bat setee di daa ko labbi fuure juri jaaw mooy tura fil hijaasi Yàlla mën naa ko laa sàkk fii
ruyaa kaanaka yaay maama Muhammadu Abdullahi yàllaw Abdul Muttalib bayee ko foofa dellu këram buur yàlla xëy naa ko dencal soxna yàllaw mu jël juróomu harab ñoo xam ne ñépp a rafet am ngor ci am diine amaskan fa yàllaw mu haawaloo bintu Haaris min hatuudi turam taawloo ca Xaydaqa teg Haaris fa yàllaw ñaareela furaaku siiwan bintu Xaddaqa woon moo jur diraa teg Habba saadu yàllaw ñetteel ba mooy bintu Wahbil haalatoo di turam moo jur Mugawwama ak Subayru yàllaw ak Seydi Suhadaay Hamsatoo di turam jàmbaare Xaybara ak Hunayni yàllaw ñeenteela Aminatin mooy binti Haajiri woon moo jur Aboo Lahabin Xaysaat lu yàllaw wàllu jële bintu Hamrin moo di Faatimatin baay kenul ji bañi Maxsooma yàllaw moo jur Aboo Taalibin baayu Aliyu ma woon te baayu Yonen ba Abdullaahi yàllaw leeram nga roofu ca Abdullaahi daldi melax te fekk moo doon fukkeelab doom yaa yàllaw diggante yaari gëtam yaa ngay melax bu jógaa nit jant lay mel nga mën caa seetu yàllaw yahoodi Makka ya dal fay ñëw ne caat ni la jat mooy bàyyi Ahmadu Abdullaahi yàllaw ngir nun gisoon nan ci suñ tiiri cosaan ci lu wér mandarga moo xam ne day ci faw yàllaw ngir noo ngi dencoon bu bum Yahya ca booba ba tey suñ maam yowoon dañ ko daa donante yàllaw mbubu maa nga def dal mi Yahya dam mi jaaga ca wow bu bàyyi Yonen juddoo lay tooy fa yàllaw te biig ba tey dam jaangay tokki di wal mooy taarix xam Abdullaahi yàllaw waa këri nadari al Mustafa karaman dahran daar fi sasin min ka yàllaw wasalli na di taslimin halay bi warabiiro bi rayaani yàllaw yahoodi Makka ya yónnee saam di bind Yaman naa léegi lislaam taxaw bi diini yàllaw baay Muhammadu Abdullaahi juddu na tey mooy tëj këram danni yéefar tuuru yàllaw baay Muhammadu Abdullaahi juddu na tey mooy tëj këram danni yéefar tuuru yàllaw bi yàlla taw saak manaate ñépp di sel këram yu ndaw ya di faqi daanu yàllaw fa baay ba toogee ba Abdullaahi yam fukki at ba leer ga jolli ba wër waa Makka yàllaw mu tëdd guddi géwén lëf naa ko fàttalikul fàttee te bon ci dëhël yaa habdu yàllaw mu yeewu jooy ngir yaram doomam yu baax ya mu jur te xam ne ko yàlla lu mu fas def ko yàllaw keroog la woo doom ya wax leen mbir manam doxewal ku nekk jébbal ko sabu foofa yàllaw ña nga naa ko bul fàtte Ibrahima sel waju woon keroog ba muy rendi Ismaahila yàllaw nun doomi bul fàtte Ismaahila konte nu ndax yàlla tabbal nu fiil janaati yàllaw mu dellu woon na ya wax leen mbir ma ñépp yi kat ku nekk jooy dellu seen kër booba yàllaw mu boole leen ñu tegoo ay mbir bëgg a seet bam dee ba ñëw dalal kër Abdullaahi yàllaw keroog ndawam jooy na jooy yoo xam nepp na xel Faatimatu bintu Hamrin gëm na yàllaw keroog ndawam jooy na jooy yoo xam ne ëpp na xel Faatimatu bintu Hamrin gëm na yàllaw keroog la woo gi bani Maxsuuma ñépp ñu ñëw ngir bëgg a jot doom ja Abdullaahi yàllaw téeméeri junni la xeetam yépp daldi sasoo ci naaga baayam sasoo ay junni yàllaw téeméeri junni la xeetam yépp daldi sasoo ci naaga baayam sasoo ay junni yàllaw ñu dem fa kaa bëgg a déeg yàlla ngir bañ a rey doomam ja yor leer ga Abdullaahi yàllaw Yàlla wax leen ci njëniit foofa ma ametum
saabati di su ko tembat doom na yàlla ñu daldi teg doom ja Abdullahi bay dagaray ñu woolu akramatan kay mag fa yàlla mu ñëw ne dem leen ca labbeb Samba laaj ko ndigal moo fi wax ak yàlla bil asraari yàlla keroog la mboolem Xuraysin dellu jóg wari fas ñaawar jigéen ñi dawal jëm saame yàlla ñu dem fanaan wax ko labbeb Samba ba jóba jóg déeg boroomam ne leen dégg leen fa yàlla ñu dem fanaan wax ko labbeb Samba ba jóba jóg déeg boroomam ne leen dégg leen fa yàlla dem leen ta sàcc sarax rey fukki naaga yu mat ba mat li ma fukki fan ngeen ñaan fa yàlla ñu dellu Makka di rey ba mat li ma fukki fan ñu dem fa Kaaba ga ñaan buur nangu yàlla ñu daal di daw piri daala yi fañ ko tëral salal ko mbooleem yére yi hadanaana yàlla ñu daal di daw piri daala yi fañ ko tëral salal ko mbooleem yére yi hadanaana yàlla sangat ko cangaayu amul carab kudul ci xeeti bani Maxsuma yàlla Abdul Mutalib bégal waa Makka ay fani fan ci xeeti ñam ay naan foofa yàlla jiru Quraysin Banu Maxsuma ñëpp di way ngir sant yàlla Abdullahi yàlla keroog la labbe bu ñuy wax daani yàlla defu ñam dem tooke ñam wa ñu yët waa Makka yàlla keroog la labbe bu ñuy wax Daaniyel defu ñam dem tooke ñam wa ñu yët waa Makka yàlla ñu yut bi ñam way fexe mos ñam wa wax ci lu bir ñam waa ne leen foofa dañ maa ta tooke yàlla keroog la xar baaxi yonnen tàmbalee nasaxal pexem yahood ya ba tey duñ ci lu yàlla lee tax ñu tudde rasulullahi fii ci xarab ibnu sabil hayni fil marwi yi yàlla lee tax ñu tudde rasulullahi fii ci xarab ibnu sabil hayni fil marwi yi yàlla kareen di war maam di ismaila xar ma taxaw moo del si ñëw ti abdullahi yàlla lu yàlla def loo ko bañ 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 asal danaam lum doog soo ko dee jéem xam ne dollaw lu yàlla def loo ko bañ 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 asal danaam lum dogalul soo ko dee jéem xam ne dollaw waa tarin na dari al Mustafa karaman dëran daar bin sasini min galaw wasali nabi taslimin haydi warawi rohabi rayaani yàllaw déglul maax la ba baaya Mustafa ba amee kenn nit yaat ca Quraysin siiw na yàllaw déglul ma wax la ba baaya Mustafa ba amee kenn nit yaat ca Quraysin siiw na yàllaw réew yëpp dog di ko xemmem Makka taa ci Yaman waa Saam ak Ruuma ak waa Siin na yàllaw Hindun wa Salma walay laa sepp ndaw sharab xëy nañ di neexal si Abdullahi yàllaw mu dégg leen dal di dem baytil muqaddasi ngir pexem jigéena te jën Yuusufa yàllaw ngir Makka daanañ gis naa ko Yuusufa far ngir taar ba ak leer ga ak sempal ga yàllaw ngir ma daanañ ko gis naa ko Yuusufa far ngir taar ba ak leer ga ak sempal ga yàllaw te yoonu saab la ko wax bin baay Aminatin gis muy defanteeg xayoo bab la beyala mu rendi labbe ba dóor mbooloo ma dàq ñu daw mu doon gannaay ya jox waa Makka yàlla keroog la wax bin giseeg soxnaam sa bara duwoo ñu may ko Aminatin lillaahi yàlla lisaanu haal daldi wax foofee ci la ñu
bismi rabbil wara may leen ko yàllaw baxin baxin min fatatin wa hiya aminatin ummu rasuli abil batool ya yàllaw baxin baxin min fatatin wa hiya taayiratun tuuba liman habbaha lidaayi yàllaw baxin baxin min fatatin wa hiya taayiratun tuuba liman habbaha lidaayi yàllaw keroog la daal di rañaan dem Makka tàggu waat woo baay ak ndey ja ak bokkam ya yàllaw Abdul Mutalib woo waa réew ma ñépp ñu dem ci réew yi ab taal ngir ñaanal ko yàllaw ñu fa biiri baay ba ak maamam ya jox ko mu sol mbooloo ma sënku ko leer gay jonni yàllaw ñu dem gisee ak bokki wax bin baay Aminatin ak baratun ndey ja ak waa réew ma yàllaw bésub dagaan ba aboot caanit la baay ba digal ma xut bu mbooloo ma toog tey sant yàllaw baayam nangul ko keroog Jibril wax na ca kaw di xut bu jëm asamaaw ñuy dégg yàllaw wa sidratil muntaha ajaw wa aras bi sabar walooro wa dooru wa yàlla daanu yàllaw wa sidratil muntaha ajaw wa aras bi sabar walooro wa dooru wa yàlla daanu yàllaw mi tegoo ñetti fan lay wax di aljuma far ci maamu koor lii la mawlid yow fa yàllaw mi teg juróom ñetti fan lañ wax di aljuma far ci maamu koor lii la mawlid yow fa yàllaw keroog jigéenu Xuraysin ñëpp a dañ na tasal ñaa wopp ñaa faatu ña xemem ko yàllaw keroog ku tey la tu xaw naa faatu ngir ga bëggoon leer ak Muhammadu Abdullahi yàllaw mas naa dikkal baay ba kii fa jox ko junni rong diggante xaalis suuf ak jaam ya yàllaw mas naa dikkal baay ba kii fa jox ko junni rong diggante xaalis suuf ak jaam ya yàllaw